سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سألتني رب البرية البدن سألتني رب البرية البدن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu xaq di am mbégte bu baax ci dellu siwaat ci Tawhid TV waaye ak seen émission bi ngeen tàmmul seen bopp nga xam ni saa yu jamono ji saa yu ñu tollee ci jamono ji ñëpp dañ koy xaar muy Horizon Magal Touba 2022 ñu amoon ci ay plateau yu nag yoo xamante ni dañ koy jagleel téléspectateurs yi waaye benn bokk ci wala bokk ci yi nga xamante ne bi ci plateau yu gën a am solo incha allahu rabbi la nar a bokk ndax dañu fi seq ak ñaari invité yu am solo yoo xamante ne bi bu ñu àddoo incha allahu rabbi li ñu leen waxoo di ngeen ko dégg bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax nag ci dalalaat leen ci plateau bi waaye ci Horizon Magal 2022 nga xamante ni ñi ngi waaj bés bu màgg boobu nga xam ni maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ma waxoon ni saa yu yegsee na ngeen ma ci santale sunu borom subhanahu wa taala incha allahu rabbi ci biir waxtaan wi dina feeñ ci kan mooy maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu mi waral bés bi waaye dina feeñ incha allahu rabbi ay orientation ay jàngale ay mbindam yoo xamante ne bi dina feeñ ci biir waxtaan wi yoo xamante ni kenn ku ci nekk boo ko dégloo bu baax seetaan ko bàyyi ko xel di nga ci jëlee njëriñ lu dul jeex njëriñ loo xam ni fii ba màggalug déwén mën nga koo jëriñoo incha allahu rabbi di ñaanal Cheikh Muntaqal Bachir Al Khalifa yal na yàlla yokku leeram yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla taxawu ko yal na yàlla may ko li nga xamante ne bi mooy naal yi mu naal yëpp yal na ko yàlla may mu eggali ko ak sagoom incha allahu rabbi lépp loo xamante ne bi lu fi maamam bàyyi woon lu ko fi maamam bàyyil la yàlla na ko ci yàlla dimbali diisal yeen wi lool waaye téeñal ko ba du yëg diisaay wa incha allahu rabbi ba lépp loo xamante ne bi fu maamam tegoon tànkam la mu teg fa tànkam ba liggéey bii nga xamante ne bi mi ngay ci ay loxoom yàlla na yàlla sellal ko comme ni nga xamante ne bi noonu la ko dooree ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu bàyyiwuñ ci kenn képp koo xamante ne bi ci ronam nga bu ñu nee njaboot gi nag waxuñu ñi sant Mbàkke rek yem ci waaye ku ne xam na ni yonent bi njabootee woon saxaaba yi noonu la maam Cheikh Ahmadou Bamba njabootee mboolem jullit comme ni nga xamante ne bi noonu la fi magu Sénégal yëpp njabootee képp kuy jullit waaye ñu jiital ci ki nga xamante ne bi mooy Cheikh Muntaqal Bachir Al Khalifa mu yóbbaale ñëpp géew incha allahu rabbi mbokk yi dañu fi am ay gan yoo xamante ni dootuñu leen présenté ci njàngalem maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ci ay téeréem waaye ci ay mbindam waaye ci ay orientation yi mu joxe ñu dalaloon ko fi amoon waxtaan bu neex woo xamante ne bi boobu ba léegi macha allah waxtaan wi ñu ngi ciy bànneexu ndax léeg-léeg ñu seetaanaat ko jëlee wat ci benn bind bu bees muy Cheikh Sidi al Muxtaar tabarakallahu bu borom saam mu ngi nii toog ci sama càmmoñ ñu dalaloon ko fi macha allah mu nekk borom xam-xam Cheikh Sidi al Muxtaar nekkit nag koo xamante ne bi ko am fasaaxa la waaye ku xam li muy jàngale la waaye tamit nekkul koo xamante ni dañu koy dégg nii rek waaye ab seex la tabaarakallahu ñu koy ziyaara bu baax a baax a baax di ko jox wàcc waayam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne anzilu naasa manazilahum tabaarakallahu tey nag mu ànd ak ganam ànd ak xaritam ànd ak soppeem ñu koy wax Serigne Djily Seck macha allah xasida mu war ñoo yëkkatil nag benn wala boog mu war ñoo yëkkatil yenn ci xasida yi nga xam ni maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu moo ko bind bàyyil ñu ko fi ngir ñu ciy jariñu kon tey plateau bi incha allahu rabbi dafa ala dawme kon balaa ñuy def dara dañ leen di bàyyi ñu nuyoo bu Serigne Sidi Muxtaar nuyoowee ba pare xam naa Serigne Djily moom ni muy nuyoowee incha allahu rabbi ñëpp dinañ ci bég incha allahu rabbi kon Cheikh Sidi Muxtaar salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi delloo nuyoo bu baax ak siyaar. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi allazi qur'anu xad nasala minhum tidaahi wa arjo indahu nusla. subhaana rabbin karimin jaadali karaman bi man ulasima qur'anu hujalla ama baxdu ayuha al ixwatu alkiram asada ajila
nuxayikum bi taxiyati lislam min hindillahi mubarakatan tayiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. amiin yaa rabbal alamin. waaye di ko ñaanal mbooleem tarixa bu nekk ci Sénégal muy biir réew mi ak bitim réew moo dem ummatul islam bépp waa kër maam Cheikh Alhaaji Malick waa kër Baye Niass waa Bikunta Njaasaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay te di leen tatagal te di leen sayaar ci weeru tedd wii di weeru safar di weeru sant yàlla ak jaamu ko ak toppi ndigalam rawatina nag bu weer wi dikkee kon ñoo ngi nuyoo bu baax di nuyu sunu jëwriñ ji ñu dalal ni nga ko waxee rek noonu la séq nañ fi ay jataay yaakaar naa bii mooy ñaareel bi di mu am solo lool waaye lépp sag yaatu la ak sag mën a defar ak sag mën a accueillir nit kon yàlla na yàlla barkeel xam-xam bi te defal la tawféex naa ci kanam tuuti incha allah ñu dugg ci li nga xam ne moo war a liggéey bi incha allahu rabbi di nuyu sama jànkatu xasaayit Seex Jiili Sekk di sama xarit nga xam ne fu ma jëm rek mi ngi ci sama ginnaaw ndeysaan macha allah ñaan suñu borom defal ko fasaaxa yokk ko baat bi bu baax baat ki Sëñ Tuubaa amiin ya rabbal alamin amiin ya rabbi macha allah kon nuyoo baa ngi noonu Cheikh Sidi El Mokhtar a ngi noonu nuyoo yu am solo macha allah ñaan yim fi ñaan yëpp yàlla ñu ko yàlla nangul ndax ñaanal réew mi mooy li Cheikh Alhaji Abdul Aziz daan wax boo nekkee ci gaal yor fab ëmb bul ñaan ëmb bi mucc waaye ñaanal gaal gi mucc bu gaal gi muccee nga mucc ëmb bi mucc ñëpp mucc macha allah yàlla nañu yàlla defal jàmm ñu ñëpp Serigne Djily naka ngay nuyoo téléspectateur u Tawhid TV yi. allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ashaabul jannati hum fiha xaalidun saatali rabbal bariyatil badan azabta xaablu man xalaw ni biddadan saatali rabbal bariyatil badan azabta xaablu man xalaw ni biddadan fadaytani rabbi bisirri wallalan zahdataani al-ida kabil walan rafa'ta ma saarali wa mabatan minni munawwiran bi fadli lilatan barakta li fi man jala wa mastakan wa zahiri wa batini fi kasakan malaktani maxtartali ya sa saman wa kuntali bilantiyain bil aman dhaqaytali man bi khaybi kaftaran safasta jumlatal khulati bil kharan saytale bi man kafani yalmial yaa man bi fulki bi fay di kasaan jasabtale siran nafasa wil fitan bi xulafaayi minhumo laysul xatana nafatane asabtani yalasan yaa man loo min intaha malittasan arabatil lidaami man rabbilan li xayri durrin wal hudo wil lam yuan
ترسي عن الأمراض سيات البدن والدعارة بالمخرج يبددن سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Borom Tuuba. jaajëf macha allah loolu am na solo neex na lool te xam naa ne am na lu ci nekk ndax générique bi nga xamante ne bii moom la waa Tawhid teg mooy bi lii ngeen di gis muy daw son bii la àndal te man xaw ma nu mu def ba duggee noonu. waaw kii wàll xaw na maa jaaxal tuuti. macha allah. waaw loolu am na solo neex na lool yàlla barkal baat bi. yal na ko yàlla gën a wéral incha allahu rabbi kon nuyoo baa ngi noonu Serigne Djily Seck la ñuy àndal tey ak Cheikh Mountakal Bachir Cheikh Sidi El Mukhtar macha allah ñoom la ñu àndal tey ci plateau bi ngir bëgg a waxtaane nag li nga xamante ni bi mooy maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu xam naa ni bu ñu tegle woon un mois boo xamante ne bi chaque jour ñu wax ci moom un mois yi dina jeex te dina am lu bare lu des kon ku ñëw rek da ngay wax la nga xam wax li nga jàng wax la nga dund wax lañ la wax keneen bu ñëwee mën a waxaat leneen moo tax tey ñu indiwaat nag Cheikh Sidi El Mukhtar ñu bëgg a waxtaane maam Cheikh Ahmadou Bamba balaa ñu dugg dëggantaan ci waxtaan wi dëgg bu ñu la doon laaj tey man huwa maam Cheikh Ahmadou Bamba lan nga ñuy wax. alhamdulillah barakallahu fiika oustaz xanaa danga naan géej rek nga dem cëpp ci puso. allahu akbar. la taq ci puso ba rek loolu lañu njort ne xam nañ ko ci Serigne Touba. est-ce que ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy baabul muridiin bi ñuy laajte xam Serigne Touba dafa wax ne mi ngi mel ni kakkatar gu tëb dal ci garab la mu ñàpp ca garab ga rek la ca xam kon Serigne Touba du ku ñuy xam. allahu akbar. nee na yàlla ak yonent bi yàlla mi ko bind ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi koy sun borom booleel ñooñu rek ñoo ko xam keneen xamu ko moom Serigne Touba nag mën nañ cee dégg ne Maam Mor Anta Sali mooy waajuram soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mooy waajuram bu jigéen mu ganee àdduna ci kër lislaam baayam doonoon jàngalekat ki jur waajuram bu jigéen yoroon daara daan jàngale mokkaloon alxuraan lool ba wàccee ñu baree bari ba boo ko fekkaan ci kër gi muy jàngale da nga naan góoree jàngale ndax ni mu doon kaalawoo moom waajuru soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso muy waajuru soxna Jaara Sëriñ Tuubaa meññee ci kër googu tànn ab juddu muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso génn ci moom yaroo ci kanam waajuram waajuram a ko jàngal alxuraan bi muy mokkal alxuraan mu ne si laa wax ban bis la Sëriñ Tuubaa mokkal alxuraan waaye bi muy jël wirdu xaadir ci waajuram fukki at ak ñaar lam fekk na mokkal na alxuraan booba fekk na Sëriñ Tuubaa mokkal na alxuraan waaye fukki at ak ñaar la am waaye boobu jël na wirdu xaadir Abdou Xaadir Jeylaani ci waajuram ndax baayam xaadir la woon Sëñ Mor Anta Sali mu jël wirdu ci moom ne ci ginnaaw waajuram feeñulu dara nag def waajuram muy sëriñam lu mu bëgg ci lay ne lu mu bañ loola lay baax toppi ndigal bàyyi tere boole ko jàng xam-xam boole ko xarañ lool nekk ci daara ji di jàng ak jàngale waajuram bi ne woon ci daara ji di jàngale sëriñ bi ak xarañam ci jàmbaaram ci nekk jàmbaar waajuram daana ko tëralal bind boo xam ne sëñ bi jàngagu ko ngir donga bu ko war a jàng si suuf bu ñëwee sëñ bi jàngal ko te sëñ bi jàngul bind bi allahu akbar te eggugu fa tey eggugut ci bind bi mi ngi mel ni tey ngay jàng fàllaxeeg naa si ñu tëralal la bi baqara alif laam mim saalikal kitaab bi ne la bu diw ñëwee bu suñ jili ñëwee suba na nga ko jàngal te jàngut bind bi bu kooko ñëwee Sëñ Tuubaa jàngal ko allahu akbar nga xam ne dem na ba waajuram Sëñ Maam Mor Anta Sali ne woon ci daara ji di jàngale dafa nekkoon ku gaaw a làmmiñ waaye bañoon ku koy laajee bu la joxaanee bind rek du bëgg nga koy laaj ak laajaat da lay bëgg nga farlu rek dem jàng bind bi bu mokk mu jàgg sëriñ bi ne ci daara ji di jàngal xale yi di leen jàngal mu jàgg xale yi dong ne woon ci daara ji jàng ci Sëñ Tuubaa gënal leen jàng Sëñ Mor Jaara jàng ci Sëñ Maam Mor Anta Sali ndax làmmiñ yu set bi sëriñ bi yor ak njàngale mu teey mi ak laabir gi mu am ci donga yi tax donga yi nungatu ñoo jàng ci waajuram bu góor ci sëñ bi lañ bëgg a jàng waaw loolu day am ci daara yi allahu akbar ginnaaw bi waajuram génne àdduna dañ koy tënk diir bu gàtt altine la génn àdduna ba seddi talaata sëñ bi toog ca booba jàng fa kaamilub alxuraan
ñu defar ba mu jekk yóbbu deqale la ñuy denc waajuram. ndeysaan. booba sëriñ bi mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom wala ñaar fukki at ak ñett boobu wootewul dara jàng ak jàngaleeg siyaare gaa yi baax rek la fi nekk ak léeg-léeg mu génn dugg ci àll bi ay fan ne meng kenn du ko gis léeg-léeg ñu koy wër di ko wër ba gis ko jàpp ko indi ci kër gi bu ñëwee raxas bopp bi fóot yére yi bàyyi ko mu dellu ndax nee na booba dafa mel ni gumba goo xam ne day dégg ab woote xamul fii la kon day làmbut rek. allahu akbar. dem di siyaare gaa yi baax yi ku mu fu mu jàpp ne nit ku baax nga fa rek mu dem siyaare ji la. bi waajuram génnee àdduna nag mu ànd ak mbooloo mi war ci waruwaay yi ñu yóbboo waajuram deqale ñii a ngi war ay fas ñi takk seeni saret sëñ bi di dox ak tànkam léeg-léeg am ku dox ba dab ko ne ko Mbàkke te ngaa war ci waruwaay yi mu ne ko dox ak sama tànkam a gënal. allahu akbar. ànd ak ñoom dem ba fa ñuy denc waajuram ñu waajal ko denc ko. keroog bi ñu ko waajalee ba denc ko waajuram moo nekkoon porte-parole Lat Joor. Lat Joor menn. waaw waajuram moo nekkoon Maam Mor Anta Sali waajuru sëñ bi moo ko doon atteel xam nga sariya nangu na loolu. waaw moo ko doon atteel ay atte yi nga xam ne su bëggee ko ci dimbale xamu ko Maam Mor Anta Sali moo ko daan defal. waajuram nekkoon waaye nag sëriñ bi dafa daa mës a bañ Lat Joor ak suñ Mor Anta Sali bokk benn dëkk bu ñu dëkk. musuñoo bokk benn dëkk waaye daawuñ soree. Lat Joor day sanc fii sëñ Mor sanc fee su ko soxlaa mu ñu fekk su ko atteel ko delluwaat tim noonu ndax moom jàng ak jàngale la nekkoon te di jaxasoog buur. waaw gis nga xarañte googu nekkoon seen biir wallaahi waaw. bi yàlla dogalee nag sëñ Mor génn ba nu denc ko ki ko jiite mooy sëriñ Tayba Ndumbe Marsi la. moo taxawu waajuru sëriñ bi. jullee ko ñaanal ko daan ne nag bi mu paree daan ne nag ay na Cheikh Ahmadou Bamba boobu Ahmadou Bamba lañ koy wooyee. waaw boobu mu ne ay na Cheikh Ahmadou Bamba fekk sëñ baa ngi ci catul mbooloo ma sëriñ bi ne ko maa ngi lay dégg mu ne ko dañoo bëgg nga jege si ba fii ba dégg li ñuy wax war booba sëriñ bi tàmbali naa roy yonent bi ndax du xuus ci mbooloo wallaahi wallaahi mu ne diis ne ko loo wax rek dinaa ko dégg mu ne ko dañoo bëggoon bu ñu jógee fii ñu dem ca Lat Joor buur ba maa nga xam ne sa xaritu waajur la woon wóor la dem la woon ab àttekatam la woon su ko defee ñu dénk la ko yow sëñ Tuubaa su ko defee fa mu taxaw woon sa waajur wa fa sa waajur wa taxawoon nga taxaw fa lii daal mooy sama xalaat yow sëñ Tuubaa yow lan mooy sa xalaat sëriñ bi daan ne ko sant naa la gërëm naa la ci tedd yu baax yi nga wax waaye nag man rus naa malayka yi suñu borom yi di ma gis di ma xool may jéggi benn jéego jëm ci beneen buur bu dul yàlla. allahu akbar allahu akbar. bi mu waxee loolu mbooloo ma fa nekkoon daan ne tirim jaxasoo ñii sëngeem ndax am kersa ñii am xam-xam am basira sëngeem am kersa ndax gone gu ndaw gu toll nii. ci saahir engagement bi mu jël nii. ak maanaam tey ñu ne la kaay nekk premier ministre nga lànk ne doo ko nekk nga bàyyi lépp sànni ko fële dëgmal sa borom ñoom am nañ kersa ci lii ñi nga xam ne nag àddunaa leen ñor sama saar gi daan ne nag na ma yàlla baal sëñ bi daa dof ndax tiraanga ak tedd nga ju mel nii wuy si la ngay ndaw àdduna wuy si la nga lànk wan ko ginnaaw sëñ bi kon yaramam neexut sëñ bi ne leen man moom sama borom rek ci la bind xaaloo safihun xaaloo li yarkan li abwaabi salaatay ni taxus jawaa isa kulla maa xëy ni fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bi walastu raadi xayra ilmi wa diini walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jàll yux nii ne wayen diini allahu akbar nee na ñoom ñi ngi naa ma jengal jëm ci buntu buur yi loolu la xasida gi fii di jengal jëm ci buntu buur yi soo ko defee da nga am ay may yu kawe te lépp loo bëgg di nga ko am sëriñ bi ne waaye nag yàlla doy na ma te doyloo naa ko te gërëm loo ma lu dul alxuraan ak diine. allahu akbar. te man sëñ Tuubaa ndaka laay jëlee samay mbir jëmale ko ci ñoo xam ne seen mbiri bopp mënuñ ci tus. ay faqiir yu ñàkk lañ. ma jël samay mbir di ko jëmale si ñoom. daan ni léegi nag loolu jaaxaloon mag ñi nga xam ne nekkoon nañ fi sëriñ bi nag daan ne daal di def taxiir. waajuram génn na war naa woote. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na ci kër gi nekk na ci la waajuram nekkoon ñaari at ba waajuram génne nekk na ci kër gi yor daara ji di jàngale fa waajuram nekkoon mu nekk fa ba benn bis yonent bi ñëw ne ko saafa ani rasulillahi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat
ne ko nag sa njàngaleem kese mii nga ne da nga koy baax ndax am na neneen loo war a xettilee jaam ñi ñu dul yam ci njàngaleem kese te boo yemee ci njàngaleem kese am na ñu war a xettaliku ñoo xam ne duñ jariñu booba loolu mooy ak tarbiyatu ndax boole wuñu leen ci ñuy war a jàng. waa kay boole wuñu leen ci war a jàng te am na ñoo xam ne am na weneen yoon wu ñu war a mën a jaar ngir defar doomu aadama te du nekk njàngam kese daan ne ko nag njàngaleem kese moom buñ ci yemee li war a defaru lu defaru ndax nit jàng na fa alxuraan ba mokkal géega naa yoo poojub jigéen tari ko ba mu jeex ñu may ko nit jàng na alxuraan ba pare di ko taaxuraane nit jàng na alxuraan ba pare di ko sabare kon jàng alxuraan ba pare taxuta nekk kàngam faaw dañu lay tarbiyatu ruux nga doog a mën a nga mën a doog a bokk ci société bi keroog nag daara ji mbooloo mi dañoo bari trop sëriñ bi ne tël daan leen nag kaay leen ma wax leen daan leen nag ab xibaar dama fee feeñu daan leen nag rasulullahi moo ma feeñu léegi nee na ma njàngaleem kese mi ma nekk naa ko soppi képp koo xam ne nag njàngam kese la fi indi woon na nga seeti foo ko defee képp koo xam ne nag li ma tax a jóg moo la tax a jóg na nga toog ànd ak man keroog bi sëriñ bi waxee bi mu laasee message boobu xaaji daara yëpp dañoo màbbu ñibbi ñi dañoo wokk seeni moroom ne leen defatuñ fi dara am njàng rek ko ñu fi indi woon sëñ Tuubaa jàngaleetul day jàngale waaye daa am leneen lu mu ci dugal nan dem ñii ne seeni moroom nañ leen toog waa ji daal lu mu woote daal lu baax lay ne nañ leen toog rek xam ne ñëpp dañoo dem ba nga xam ne ñu néew ñoo fa des man nga ne ay ñett ak ñooñu ñoo fa des ci la jaayante bi commencé ki njëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Adama Gueye Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa bàyyi am ni wo Adama Gueye moo njëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Sarr Njaañ Sëñ Masamba Diop Sam maam Thierno Ibra Faati maam Cheikh Anta Borom Gaawaan ñoo jaayanteeg Sëñ Tuubaa ci bis boobu jox ko seen bopp nga xam ne keroog ñi ñoo ànd ak Sëñ Tuubaa keroog nag la Sëñ Tuubaa daal di woote nag daal di def taxiir daal di xam ne jamono boo fi ñëwee bëgg a dimbale nit ñi faaw nga segg xool nit ñi lan mooy seen bëgg-bëgg ak lan moo leen yitteel waaw mu ñëw xool ne adduna bii mbindeefum yàlla la yàllaa ko sàkk waaw doomu aadama yi fi nekk yàlla leen sàkku léegi doomu aadama yi ñi ngi jaamu adduna ñi ngi jaamu tubaab yi ndax booba lenn dong moo lay dimbale nga xaritoog buur wala nga nekk dagam moo lay may jàmm waaw sinon moom dañ lay rey est-ce que allahu akbar sëriñ bi nag daan ne man du ma jaamu àdduna du ma jaamu mbindeef ci yàlla rek laa jëm problème bi commencé nag daan ne nag banaa leen fi yéen ñi ñëpp ak seen waa àdduna ji seen àdduna ji bon ji ndax sëñ bi moom daa panko ni wax da lay rat ak seen àdduna ji bon ji wuti yàlla mi nga xam ne nag moo leen moom àdduna jaawas su jéggi naa an naasa nit ñi wamaa ak la nga xam ne fii ay di naas yi lekk na ci loxoy nit ñi wala waa wasaltu ba ma yeggee ilaa rabbi naas si borom nit ñi axtaani jox na ma naf naas yi njariñu nit ñi waa kaf nii te mu fegal ma durra naas yi seeni lor waaw allahu akbar waaw keroog bi mu àggee ci boroomam nee na sama boroom damaa jox njariñu nit ñi ba pare fegar ma seeni lor ku ñëw ci man jariñu te doo loru allahu akbar yaakaar naa ne mënees nañoo wallaay nga dégg ni mu ko waxee foofu nii dama bàyyi li ci loxo nit ñi dem wuy ji yàlla bi ma ñëwee ba yegg si yàlla wëlbati ko jox ma nit ñi ba pare ak seen i njariñ waaw ba pare ku ñëw ci man jariñu lor ku ñëw ci man jariñu te doo loru waaye nag kenn mënatumaa lor far allahu akbar ndax biraasu man baara sa nii biraasu man yu baari si mul taximun baari sama allahu akbar nee na kuy léewtoog man bur yàlla ngay léewtool boo nee ma dann ni ma téll suñu borom nga ne téll ci yàlla macha allah am na solo barakallahu fiika loolu neex naa dégg lool xam naa ni ci la ñuy profité sax dugg ci xam nga fi nga jaar lépp daanaka indi nañu dëgg maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ndax ba léegi amul benn yoon boo xamante ne bi nit ki dina ci nekk ñu ciy dégg loo xamante ne bi dafa wuute ak ni nga xamante ne bi moom la jàngale kon maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ci dundam lépp boo xoolee
dundam lépp ci njàng jàngale bind bàyyi fi la nekkoon daanaka mën nañu koo wax jàngale te li muy jàngale yëpp diine lay nekk l'islam bu sell lay nekk l'islam bu set lay nekk est-ce que mën nga ñëw wax dara ci ñi mu nekkaloon nga xamante ne bii mën nañu ne ay mbokkam ci wàllu deret wala ay mbokkam ci wàllu dëkkandoo wala ay mbokk yoo xamante ne bii ñoo bokkoon ñu nekk ak moom ci jàng ak jàngale nan la meloon ci seen biir. waaw Cheikh Ahmadou Bamba bi mu defee fondement yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyil sa njàngale mi ñu bari nag dañuy juum foofu ndax dañuy jàpp ne sëriñ bi yonent bi daf ko ne bàyyil sa njàngale mi rek sëriñ bi jàngaleetut tëj daara yi daal di dem déedéet foofu mat naa leeral waaw keroog bi sëriñ bi ko yonent bi feeñoo moom ci jëmmam moo jàngaleetut ndax am na beneen yitte bu mu ne ndax tarbiyahu ru ak alhimma rabbi hasaab bil himmati wala rabbihim bi darsi faqat alhimma la woo nit ñi alhimma mooy sëriñ bi yegg ci yàlla bëgg a yóbbu taalibe yi ci yàlla day jël ay cëram nax ko ci yoonu yàlla loolu mooy tax mu mën a yegg ci yàlla mu jël maam Ceerno Ibra Faati ñoo bokk baay Cheikh Anta borom gaawaan ñoo bokk baay mu sanc loo leen ay dëkk defar loo leen ay daara alxuraan ay frère am lañu ay frère lam ñoo bokk baay ay frère am allahu akbar ñu nekk rakk ci moom teel a jaayanteeg Sëñ Tuubaa jox ko seen bopp ba ci njalbeenu jaayante gi tar lool xam nga nit koo bokkal ndey ak baay nga xëy nangul ko jox ko léppam lu jafe la waaw metti na moom lu jafe ñoom ñu jël seen lépp jox ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bëggoon leen lool ba ki nga xam ne mooy maam Ceerno Ibra Faati ndaamal daaru keroog bi maam Cheikh Maamor Anta Sali génne àdduna bi ñu koy miraas Sëñ Tuubaa bi ñu nekk luy sëb cër daf ne dañ ne nañ ma jox Ceerno Ibra Faati kaamilub alxuraan bi allahu akbar waaw dañ ma jox Ceerno Ibra Faati ak kaamil alxuraan bi ndax xam na ca njàmbaar ga ndax nee na diggante Ceerno Ibra Faati mooy diggante Aaroona ak Muusa waaw keroog bi waajuru maam Ceerno gane àdduna Sëñ Tuubaa dañ doon ñaan naan bu doon Maamar Anta Sali waajuram da wax naan Sëñ Tuubaa kii day bu dee góor a li nga doon sàkku sa diggante ak sa borom dana mat sëkk te danga ko am nga xam ne kon listixaar la kon ba mu ko waxee laata maam Ceerno di gane àdduna la lañ ko waxoon mooy sa cër ne ko mooy sa cër allahu bu dee góor a rek lim bëgg a missionné ci yoon wi rek dana ko am yàlla dogal mu judd muy góor moo tax keroog bi ñu ko miraasee loolu la jël allahu akbar léegi nag mu ñëw ci jàng ak jàngale xam nga Sëñ Tuubaa lislaam rek ko ñor boo gisee téere yu mel ni Masaalikul Jinaan ak Maxaalikul Jinaan ak yenn téere yi sëñ bi du waxi boppam waxi gaa yi baax yi la dajale waxi gaa yi baax yi li bind ci tasawuf bind ci fiq waaw bind ci tawhid yooyu yëpp dafa fekkoon gaa yi baax yi jaaroon fi waaw taalifoon ay téere téere yi nag dafa rëyoon toll ni kaamilub alxuraan pour nga jàng ko dana jafe ñaareel ba wesar la woon waaw war ngaa xam wesar wesar la woon waaw te wesar ñu bari sawaruñ ci di ko jàng dëgg la Sëñ Tuubaa dikk xam ne am na ndaw ñuy ñëw ñoo xam ne ñu taayal la ñuy doon sama saar gi jàng du leen yomb téere yu mag yooyu ngir ñu ubbi ko jàng ko dana jafe léegi nag sëriñ bi dem jëlit fu téere nekk tam man caa jot mu jël ko dajale ko teg ko wayaat ko lañ wayoon ci téere yëpp mu tënk ko ci benn téere bu gàtt nga xam ne da nga koy jàng mel ni ku jàng téere yooyu yëpp allahu akbar xam nga bu ko neexoon jël waxi boppam waaw wayi boppam ne maa bind téere sàngam nangam mais déedéet téere gaa yi wayoon mu am njariñ yooyu la jël wayaat ko dajale ko mu nekk ay téere ngir mu bëgg nit ñi jariñu ci allahu akbar bi mu defaree loolu way ko ba pare ubbilu ay daara nag boo ñëwee moo de laaj Ceerno Ibra Faati da ngay dem sax ba ay jamono da ngay ñëw bëgg mu taxaw ak yow mu la defar taxoo la laaj te man uma jotuk taxoo ndax boobu lu dul wéetal boroom man ak na ci yonent bi
ñoru ko waaye da lay yebal ci maam Thierno Fati wala yebal ci maam Cheikh wala maam Cheikh Anta Gaawaan su ko dee ñooñu daara yi ñoroon ñuy jàng ak jàngale ñooñu dem ba génnee ay élèves sanc leen ay dëkk ñuy jàng ak jàngale sëriñ bi moom nekk ci diggante yàlla yonent bi ak boroomam ne bërët nag jëm ci boroomam dalani allahu ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi ne del àgg ci suñu boroom nag deet bala ngaa agsi fii am na escalier ndax moom dafa jóg rek yegg ci boroomam allahu akbar waaye boroomam nay na ko nag bala ngaa agsi ci man am na escalier xam nga fii moom Tawhid TV gi mënoo jékki-jékki rek jóge ci suuf rek ñëw ci kaw déedéet faaw nga am foo jaar kay waaw faaw nga am foo jaar mu ne ko nag bala ngaa agsi ci man faaw yonent bi lay indi kon faaw da nga ma fiy bàdde muuri yonent bi dem ci moom moo lay indi ci man allahu akbar Sëñ Tuubaa ñëw di liggéey ba yonent bi ñëw jàpp ci loxoom ne ko nag maa lay yóbbu sa borom dalla ni yàllaahu ala xayril wara waxaadi li xayril wara misil wara xanaa looloo waral kon tey laaj bi ma ciy dugalaale rek mooy Sëriñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay kon loolu mën ngaa dugg ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi yonent bi nee na ma jàpp ci loxoom yóbbu ko ci sama borom ne ko muy ñaareel bi dem bu njëkk bi dafa dem yàlla ne ko yonent bi rek mooy ñëw moom moo lay indi ñaareel bi yonent bi yóbbu ko ne ko nag Ahmadou Bamba mi lu ma amoon may naa ko lu toll ni asamaan seeg suuf si may ko lu toll ni fépp suuf yi li ma yoroon jeex na suñ borom ne ko ba ko maa des ak moom allahu akbar mu ne dallan yàllaahu alallaahi bila taxariruhum li taxabala suñ borom moo ma tegtal suñ borom bee daa dem bii yonent bi yóbbu ko waaye bii nag def na suñ borom moo ma tegtal suñ borom est-ce que waaw ci loo xam ne nag du ma ci waru te du ma ci juum bëggoon rasulullahi ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam buñ doon xiyaas ak bëggam yonent bi moom Sëñ Tuubaa kenn mënu koo dab ci we bi ñu xoolee téere bu tudd Muxaddimaatul Xidma Sëñ Tuubaa tudd na fa turu yonent bi 700 et quelque la fa tudd turu yonent ci turu yonent bi te turum tudd julli na ci moom ba dina sosoog léegi mosoo dégg ku mel noonu bi ñu dajalee suñ mbëtloo daf ne bi ñu xoolee Sëñ Tuubaa li mu tudd turu yonent bi bi ñu ko dajalee mat na million bi ñu dajalee ci ay turam li nga xam tudd na ko yonent bi bi ñu ko dajalee mat na million ci yépp nag ci madhu tagg yonent bi ak julli ci moom salaatu sitta sallallahu alayhi wa sallam bi mat il sitta taati ibaata maati saay nee na at mi fukki weer la ak ñaar waaye dama koo xaaj fukki weer yi juróom benn weer yi damay tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yeneen juróom benn weer yi damay julli ci moom ak di ko roy kon amuloon temps amuloon espace bi hurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nas mi war na si sàcc xan sumi misaana ndeysaan tagg naa ko ci sàccu tagg naa ko ci wesar allahu akbar loo yaakaar rek tagg naa ko ci macha allah macha Ahmadou Bamba xam naa ni sunu waay dinañu yëkkatil ay abyaat tuuti ci loolu rek balaa ngay continuer incha allah xat xaba xayral basari wasal xiyaari sumare ila sawi takaburi kal badri wasta anjumi xat xaba xayral basari wasal xiyaari sumare ila sawi takaburi kal badri wasta anjumi yawman bi tadat nidaal yawman bi tadat xitaal yawma taaruxi rijaal yawma ridaawal wajami wa zaalika al yawmu falaa li sitidaayin wa rabaa li sirtiqaain wa falaa li kulli saxsin muslimi
يوما بي خد خفارا سنوبا من خد دارا ختالو رب الوارى كبيرات كاللممي لخزو خير سياب في سوي دير سياب وما أسدو القتاب ساور ارتفاع الحمم تنسوا الموت الماء والكل بالسجاع يبقي لخان يرى لهب ماء الخمم وخاتلوا من خطنا هم السفي صفا حتى خبار سطا بين جبار وكمي سمنا من السماء خير الوجل والسماء إلى رئيس الكرماء بسرا بخير وكمي أمدو رب الأنام بجند أملاك اللزام لحدد إلى العلام أرضو زوي التازمي وفيمو إسوردو قليل الممجد جبريل إهما سندو فوق الجواد الزيخمي وسرى إلى الكفاء ما سيوخ ورما حب الصلاة وفلا خلق الإمام العزمي وأن يقود للنبي في أبد بنقب ظلامي المخرب بالانتهاء والمغتم barke Borom Tuuba. macha allah jërëjëf Serigne Djily sëñ Sidi Mokhtar xam naa ni it Serigne Touba ak màggal gi. waaw Serigne Touba ak màggal gi mooy sant yàlla. sant yàlla. sant yàlla waaye luy sant yàlla. mu laa la bëggoon a laaj de balaa ñoo dem. la in sakartum la asidannakum. waaw loolu de alquran la. su ngeen ma santee. ma dolli leen. la in kafartum inna asaabi la sadid. loolu it alquran su ngeen ma moyee. néew ma dinaa leen mbugal. suñ borom. allahu akbar. suñ borom waaw terme suñ borom ku yéeme la. bu jar a bàyyi xel la. suñ borom ku bari yërmande la. ndax gis nga fee dafa exister. su ngeen ma santee ma dolli leen waaye fii daf ne su ngeen ma moyee néew dinaa leen mbugal de. déedéet am naa mbugal mu tar sama mbugal de tar na lool. allahu akbar. waaye néewul ba léegi dinaa leen mbugal. màggal gi lépp lu ñu am rek. ci la ko Sëñ Tuubaa amee. 1921 Talsasine. la Sëñ Tuubaa njëkk a màggal 27 mu dem ci maamu doog a dem ci géej gi. màggal. dafa màggal doog a dem ci géej gi doog a ànd ak nasaraan yi génn ñu bari dañoo war a teey foofu. am yaakaar ni bi mu dellu see la. daa màggal bis bi doog a dem. waaw loolu de bees la ci samay nopp. waaw xam nga ñu bari dañuy naan sëñ bi daa dem ba ñëw woote sant yàlla. sëñ bi daa sant yàlla doog a dem. keroog bi mu defee xallootu jàkkaam ji ci Daaru Xuddoos. ñaan boroomam ci nattu yi cër yi ban moo ci gën a kawe. jëfu saxaabatu kiraam lañ ko wan. ne ko jëfi saxaaba yi rek moo fi gën a kawe ci jëf te jëf ji moom jeex na xaree ko doon maye te xare amatu fi. yonent bi jeex na lam doon la waroon xare na ko. mu ne nag man li saxaaba yi am rek laa bëgg. ne dëngañ di dem yonent bi ne ko sa borom nee na jëf ji jeex na mu ne ko moom laa bëgg. mu ne ko sa borom nee na da koy jaay. Sëñ Tuubaa nag ndax sañ na maa xam njëgg. yonent bi ne ko déet kaay sama waayi bopp nga joo xam ne bëgguma ñu dal li fi jaaroon dal la natt bii nga bëgg a jël say morom jaaroon nañ fi bëgg koo jël dañoo dem ba ci biir mënuñoo dem ñu yàqule te yow sama waayi bopp nga joo xam ne bëgguma loolu dal ñaari weer la te doon moo la te doon xutba samaan yow Cheikh Ahmadou Bamba. te boo bëggee ma tëbal la ko nga nekk ko. Sëñ Tuubaa nag bëgg naa lépp loolu du ma gànt lu jóge ci yow Rasulullaay de waaye bëgg naa lépp loolu. mu ne ko sa borom nee na. natt bi bokk na ci doo lekk ba suur doo naan ba màndi doo tëdd nelaw doo dox di geestu doo dox di téen asamaan
doo dox di wiccax say loxo dinañ la booleeg say noon lu gën a bon danañ la ko def boo ne li ma la mayoon dinaa ko nangu boo ne fu ngeen ma jëme li woon bu ngeen ko nangu ilaa aaxiri junniy nattoog nangam Sëñ Tuubaa ne ko attan naa ko yan leen ma ko. allahu akbar. keroog bi mu dékkoon natt yi ci la toog tuuti xam ne yoonu géej gi ubbi na li mu doon ñaan boroomam sotti na. keroog la woo Sëñ Balla Faali Jeng di góor yàlla gu mag di wàlliwu yàlla ci moom. yëkkati 3 téeméeri dërëmi ngurdu juróom benn téeméeri dërëmi ngurdu jox ko Sëñ Balla Faali Jeng ne ko demal wutal ma café ak suukar. Sëñ Balla Faali Jeng di mut café ak suukar mu ñëw mu yëkkatiwaat juróom benn téeméeri dërëmi ngurdu ne ko wutal ma ci ndawal. Sëñ Balla jóg bëgg a dem am ku ñëw andil ko aw bëy ab gàtt muy aw bëy. Sëñ Tuubaa daan ne nan ko wecceekul am xaaf mooy xar. ñu weccal ko am xaaf Sëñ Tuubaa daal koy lewetal. daal koy def ay saam daan ne nan ko séddaleel. ñu séddale ko ba pare Sëñ Tuubaa daal di woote daan leen kaay leen ma wax leen li waral ma def lii mooy bis bii damaa bëgg te bu dikkatee na ngeen ma ci sant la yàlla li commencé ginaar ba gileem lépp lu ma doon ñaan sama borom ci bis bii la ma ko maye te demagul ci géej gi de. waaw booba demagul de ci la woote sant yàlla doo ko dem ci géej gi ginnaaw bi nag ci la wax ne xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. diglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Sëriñ Bamba reyal demam nga. taarix baa ma jëy sasin mooy at ma moo di la mu Sëriñ Basiiru mbég ma. su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seete sababu xaybati ya ana laa araada an anaala minu jaa wa an akuna saafiyan li xawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi. su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seete. sëñ Bamba nee na ma mahabbatil muxtaari sayidina ubul maaniya wal axilina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fi daawul woo abdal xadima loo muskaana li sanada. macha allah nga xam ne keroog la woote sant yàlla. laa wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi. ci weeru safar. ci la génn këram di bisub gaaw. ñu ne ko foo jëm mu ne liggéeyal li rasulillahi li xidmatil muxtaari. liggéeyal li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. waaw nga xam ne màggal gi kon li ci sëriñ bi woote mooy la ca jiitu. mooy jàng alquranul karim judut dàkk nag. alquran moom ni ko sëriñ bi def moom yaakaar naa ne loolu kenn waru koo fooye wala nga koy cof. allahu akbar. ginnaaw alquran julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bernde. tour deret li commencé ginaar ba gileem kon kooku tënku na. nee na lu ci waay man na nga ko def soo amee sa alal nee na na nga ko def ci màggal gi soo amul sa alal na nga dem fekk fa ñuy toggee nga lekk ba suur yow na sa biir fees rek waaw waaye nee na yàcc moom bu ko def boo amee defal soo amul fexeel ba fekk fa ñuy toggee nga dem fa lekkal ba suur rek waaw ndax Sëñ Muntaxa day wax ne ku bépp murit bu màggal ñëw ba jeex sa poos yëgu ko saw yaram yëgu ko màggaloo. poos bi yëg ko yaram wi yëg ko. waaw sant yàlla nag ginnaaw alxuraan tudd yàlla ak sunna ni ci sëriñ bi def ci xasaayid yi moom defu ko ci lu mel nenn ci jàng xasaayid
ndax xasida dafa mën a yéege nit muy tagg rawatina yi muy tagg yi muy bàkk yàlla ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wa sallam fayu xasida isa katabtu aw xaratu xarfa xustu minan tuddaahu sàkkal xarfa nee na isa katab suma bind aw xartu wala may jàng xarfan bépp araf xustu minan tuddaahu muy fay dañ ko laaj de ne ko yow Sëñ Tuubaa nee na dama daan bind bi muy doog a jóg ne dama daan bind yàlla di ma fay par xasida soo bindee benn raaya suñu borom fay ma raaya nee na ma dem ba yàgg may bind suñu borom di ma fay par paas nee na ma dem ba yàgg suñu borom di ma fay pay bayit xam nga sa borom noo ko gën a jigee rek noo koy gën a jege sa doosaas di gën a yéeg wallaay nee na may dem ba yàgg suñu borom di ma fay par araf nee na ma dem ba yàgg suñu borom araf bi sax doyatu ko mu ne ma Ahmadou Bamba benn araf boo bindati def naa ko milliards yi tuyaaba benn arafu xasida boo bindati rek ay pankeeri milliards yi tuyaaba laa koy def ñu ne ko yow Sëñ Tuubaa kon sa tuyaaba yu rëy yii nga am ci xasida yi foo ko jëme araf bu ne nga am ci milliards foo jëm mu ne leen wastu mu nan tuddaahu sàkkal arfa képp ku jàng rek am lu toll ni la ma am kon fayu xasida amut allahu akbar mu ne li ma suñ borom fay ci xasida yi dama ko dugalaat ci biir bayit yi képp ku jàng araf tolloog man ak fay kon nga xam ne xasida moo mën a def nit noo xam ne kenn mënu ko xam gis nga muxaddimatul amda xasida la goo xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na benn bayit ci muxaddimatul amda jaamu ko yàlla téeméeri at ak ñeent fukk la benn bayit ci muxaddimatul amda nee na jaamu yàlla téeméeri at ak ñeent fukk la te muqaddimatul am daa xam waaw kenn ñaata bayit la waaw ëpp na téeméeri bayit ak nangam allahu akbar nga xam ne te muqaddimatul am daa googu li muy rëy midaadi wa aqlaami maanaam benn bayit ci midaadi wa aqlaami moo wecc benn muqaddimatul am daa benn bayit ci midaadi wa aqlaami moo wecc muqaddimatul am daa moo wecc muqaddimatul am daa te benn muqaddimatul am daa mooy benn bayit ci muqaddimatul am daa mooy téeméeri at ak 140 ans 140 ans téeméeri at ak ñeent fukk allahu akbar nga jàng benn bayit ci midaadi mu wecc muqaddimatul am daa allahu akbar gis nga xasaayid yi dafa mën a tarbiya mën a tarxiya mën a tasfiya xam nga nee na sama xasida dafa gën a gaaw seexub tarbiya gën a gaaw seexub tarxiya ndax seexub tarbiya ak seexub tarxiya dañ lay digal la nga def jariñu waaw boo defut doo jariñu de dëgg la nee na sama xasida yi nag loolu fekk ko ci selalal di jàng rek mu lay tarbiya yoral sa jikkoy taq di góorgóorlu rek mu lay tarbiya di la raxas mu ne tuwaasilu aqlaami ilallahi aabidan bilaa xalwatin wallahu abxaaka maax naa ma gisee murid bi tëju di yor course da nga may jaaxal est-ce que waaw donte ismullahi al-azam nag Sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi waaye nag xasida yi dafa gën a gaaw ci taalibe bi gën a gaaw a ekkeewal nit ubbi ko ci lu gaaw nee na taalibe bi nga xam ne day jàng xasaayid dimanche boobu la nekk Cheikh Sidiya Baba wàllu yàlla wu mag la woon nga ko xam kilifa la boroom tarixa la dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko dama lay laaj ñetti laaj benn bi laa xam ñaari laa xam xaw ma benn bi Sëñ Tuubaa ne ko bismillah mu ne ko benn bi mooy bépp yonent bu yàlla mës a sàkk xam naa ko xam naa bu ñëwee ak bu ñëwut xam naa fa mu commencé ak fa mu yem lépp xam naa ko suñu boroom xamal na ma ko bépp yonent mës a sàkk bu nëbboog bu feeñ lépp suñu boroom xamal na ma ko ñaareel ba mu ne ko bépp wàlli wu yàlla mës a sàkk xam naa ko bu feeñ ak bu feeñut bu nëbb ak bu làqu suñu boroom xamal na ma ko waaye benn bii ma lay laaj rek moo ma jaaxal mu ne ko ban la mu ne ko ahlullaahi ñi dëkkee këru yàlla ga yàlla bu doon am na kër ñi ko dëkkee ñumu loola laa xamut te xam naa ne laaj boobu yow Ahmadu Bamba rek
Seex Ahmadu Bamba rek yaa ma ci doy mu ne ko sàllaaw de damay bañ wax la ko de nga weddi ko te boo ko weddee mën nga faa jaara yàqu mu ne ko yow Sëñ Tuubaa say wax alquran la loo wax dëgg la mu ne ko ahlullaahi mooy ñi jàng sama xasida yi xasidati faaxat xasaayidal kiraam wali taxoodu abadan xayral maraam xasidati faaxat xasaayidal kiraam wali taxoodu abadan xayral maraam hadiyati muxjilatun kullal malik kan munaasiyan waxsaawul malik ma tawaajo nasaara laa li abi laa ilaaha illallah ma tawaajo nasaara laaw li abi laa ilaaha illallah sëñ si di doxal macha allah am na solo kon gis nga xasaay di wallaay ndeysaan dañ ngay wax ni li des ci waxtu yu bëreetul te xam naa ni waxtaan wi moom daanaka li ci des moom kenn mënu koo jeexal macha allahu rabbi waaye li nga wax ci xasida yi am na solo nga àggale foofu rek après ñu tàggoo incha allah xasaayit dafa mën a defar xolu nit rawatina yi nga xam ne xam nga xasaayit di ñetti xaaj la waaw muy sukuru ak madu ak sant yàlla ci xasaayit yi bàkk yàlla wéetal ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee bi muy tagg yonent bi ci usudun alal ahda masabihu fi duja wa kullu sujaun rak sa su ko fi jël saw allahu akbar saxaaba yi lay tagg mu ne usudun ay gaynde lañ alal ahda ca kaw noonu ya masabihu dañoo mën a jubal bi dujaa ci lëndëm bokkaalekat yàlla wala kullu ñoom ñëpp su jaawul jàmbaar joo xam ne rek sa sil kufri dana dog bopp borom yéefar allahu akbar wallahi nee na saxaaba yi dañoo mën a jubal ku dëng dañ laa mën a jubal teg la ci yoon waaw nga xam ne kon ñoom boo musaan a jëm si ci ñoom di jaay fi du rëy aku ngóore boo ñëwee dañ lay duma ba nga ne cocc bàyyi la nga dellu wallahi ndeysaan nga xam ne wallahi moo tax macha allah bi Sëriñ Tuubaa di way muxaddimaatul amdah dafa dem ba ci ayaa xaadimal muxtaaru laa tan fa sabbo fa man yan sumu fal matu mu xatto Seydina Jibril ñëw ne ko yaa ngi way yonent bi de waaye boo bàyyee saxaaba yi way wa dëng na waaw ayaa xaadimal muxtaaru yow mi way yonent bi boppam lay wax de Sëriñ Tuubaa boppam lay wax de yaa xaadimal muxtaaru yow mi way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne teg mu ne ko laa tan sa bul fàtte sax boo saxaabaam yi allah fa man yan sum képp ku leen fàtte fal maddu caw tagg madduhun tagg wooyu de mu xattahu wu ñu juyal la allahu akbar macha allah ndeysaan am na solo mu ne bërit daan ne kon comme noonu la baal ma dugg ci saxaaba yi daan ne Abu Bakrin Siddiqi suuf si wal fooxaa rafiqi nabi Mustafa xaara an boobu allahu akbar abu hafsanil faaroxi sarwaahu naadi ndeysaan fii ihtasa diinul Mustafa ihtasu allahu akbar afi sax bi man daha ibnu afana salhaya loo nooru suma nooru ni mal mu bàyyi Seydina Ali waaw macha allah am na solo waxtaan wi neex na lool te am na tamit lu ñu ci jàngee lu bari loo xamante ne bi yu bari te la ñu ko xam man jàppoon naa ne bi demee ci tukkeem gi ba dellu si ci la ñuy doog a commencé màggal gi waaye ndeke jiitu na loolu kon sant yàlla la in shakartum la azidannakum bu ñu gisee wala boog bu ñu imaginer na Serigne Touba sante woon boromam ci jamono jooju la azidannakum gi dañ koy mën a jàpp tey comme adduna bi yëpp moom ba mu koy def daanaka mën nañu wax ne ci benn dëkk rek la yemoon waaye tey adduna bi yëpp ñu ngi ànd di sant yàlla ci sant yàlla googu nga xamante ne bii maam Cheikh Ahmad Bamba waxoon na ne bu dellu seede leen ma ci sant la sunu borom subhanahu wa taala mbokk yi Tawhid TV nii lay def saa su ne di indi ñu am solo ñuy waxtaanee li nga xamante ne bii mooy fi tolluwaayu jamono toll kon ñi ngi ñaax ñëpp ku dégg nii Sidi Muxtaar waxee ci xasida yi xam ne bi Serigne Touba di bind xasida yi fooluwul ci xasida yi kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax mag weesu na foofu
rawatina nga nekk nitu yàlla boo xamante ne bi ku yàlla nangul la ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul la kon bu bindee rek am na lu tax mu bind am jot taxuloon mu toog di bind bëgg bind taxuloon mu toog di bind waaye lenn lu ci nekk bëgg na jullit ñi jariñu ci bëgg na àdduna jariñu ci bëgg na képp koo xamante ne bii rek yaa ngi ci ronu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jariñu ci kon sëriñ bi looy tàggoo téléspectateur u Tawhid TV yi. waaw barakallahu fiika Oustaz di sant bu baax di gërëm mbokki Tawhid TV yëpp di ñaan suñu borom yokk télé bi ful ko amin ya rabbal alamin ba mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp amin ya rabb gis nañ taxawaayam ci ummatu islam ndax ñu ngi koy siifur alhamdulillah ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex amin ya rabbal alamin di nuyu bu baax nag ak ñaanal sama wasila Cheikh Jili Abdou Khadir ibnu Sëriñ Abdou Khadir ibnu Sëriñ Baara Khourodia ibnu Mamour Diarra borom saam moom cërub Sëriñ Tuubaa bi wàcc ci man ci moom la jaar masha Allah wallahi di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal tawféex di ko ziyaare ci weeru màggal wu tedd wi nga xam ne bis bu mu fonk la fonk sëriñ bi ak bëggam Sëriñ Tuubaa foo ko natt weesu na ko ndeysaan masha Allah fu ngeen doon toog di waxtaan Sëriñ Tuubaa rek fii ba suba mën naa bañ a gaaw a jóg ndeysaan bëgg Sëriñ Tuubaa lool alhamdulillah dooleel ma nag bu baax a baax masha Allah defuma li ma def rek bàyyi ma daf ma dooleel bu baax masha Allah kon ñu ngi koy ñaanal di ñaanal soppe yi du ma lim wallahi ndeysaan waaw ndax ñi xaaju ci man bari na du ma lim kon nag damay ñaanal ñëpp alhamdulillah di ñaanal sama xarit bii masha Allah moom sama féete la Serigne Djily ndeysaan waaw daa jël ay responsable am yu mag ci man ndeysaan masha Allah loolu nag du lu ndaw wallahi ndeysaan wax na ko ci kàddu waaye daa def la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek boo waxee jàpp nañ ko waaye boo jëfee gis nañ ko waaye nag mu wax na jàpp naa ko waaye jëf na gis naa ko alhamdulillah man nag jàpp naa ko masha Allah danaa ko téye bu baax a baax alhamdulillah dama sama sëriñ ne woon danaa la téye waaye moom it danaa ko téye moom mboolem jànkatu xasida bu bootu ànd ak moom ñu ngi nuyu Mourtala Lo ñoom Sidi Gueye Pam Ndiaye ñoom ñëpp masha Allah jànkat xasida soom seex ak ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ziar di ñaanal suñu waajuru jigéen ak samay rakk ak samay doom yi baay ak ñëpp daal lañu yàlla defal tawféex amin amin ya rabbi ñu ci bisu màggal ki barke Sëriñ Tuubaa amin amin ya rabbi sant nañ bu baax a baax amin salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh sëñ Jili yow nag lay tàggoo Cheikh bi noo ngi lay siyaare bu baax a baax jërëjëf di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké suñu borom guddal faram te wéral ay cëram amin ya rabbal alamin balim naa liggéeyal maam ju baax ja Xaadim Rasul suñu borom defal ko kàttan ak man amin barki Sëriñ Tuubaa xasaay amin ya rabbal alamin noo ngi ñaanal sunu sëriñ sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa muy sëñ Alhaaji Seck moom sëñ Mbay Seck masha Allah ci Mesere noo ngi koy ñaanal suñu borom guddal faram te wéral ay cëram di siyaare sama ñaari waajur bu baax a baax ndax ñoo ma dooleel kàttanal ma ba ma mën lii suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cëram amiin yaa rabbal aalamiin Cheikh Sidi noo ngi lay siyaare baax a baax comme ni nga ko waxee yow sama kilifa nga sama jëwriñ nga sama sëriñ nga jàpp ñun jànkatu xasaayid yëpp du ma ne jàpp ma man rek waaye jàpp jànkatu xasaayid yëpp te sëriñ bi rek tax loolu nag yëg nañ ko dañu defal ay teraanga ngir Sëriñ Tuubaa fu mu jëm ànd ak ñun di boroom xam-xam di kilifa tey cër bi am ci Sëriñ Tuubaa rëy lool waaye doxewu ko waxewu ko daa dëgmal Sëriñ Tuubaa rek ndeysaan noo ngi koy ñaanal baax a baax alhamdulilah suñu borom guddal fanam teewul ay cëram di siyaare mboolem jànkatu xasaayid yëpp nga xam ne ñoom lay àndal suñu borom guddal seeni fan teewul seen cër di wax màggal ko Sëriñ Tuubaa gi nañ ko waaj bu baax a baax incha allah ndax ñun murid yi mooy suñu événement wallaay oto yi na ni daw ndànk clients yi nan def ndànk dem ndànk ñëwaat ci ndànk ci doole Sëriñ Tuubaa xasaayid incha allah ndax bis boobu mooy bisub Sëriñ Tuubaa waaw noonu ko fonk bu baax a baax incha allah te jox ko wàccuwaay te ñi dëkk Tuubaa ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Tuubaa nanu teel a dem te it tertu gan ña teral leen loolu rek mooy ndigal li macha allah noo ngi leen di siyaare baax a baax jërëjëf ku baax noo ngi lay siyaare baax yow wax dëgg yàlla nit ku baax nga wax dëgg yàlla laaj bi lépp aw na yoon émission bi neex na lool noo ngi ñaan suñu borom guddal saw fan te say xam-xam ci doole Sëriñ Tuubaa di siyaare waa Tawhid TV gépp macha allah di leen ñaanal jàmm incha allah jërëjëf Seck noonu it la ñuy tàggoo ñëpp ñu nit ñaanal leen waaye di jaale umma islamique bi yëpp commencé ko ci
xalif généraux yi di leen jaale imam Alioune Badara Ndaw mi nga xamante ne bii moo fi jóge bu yàggul di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla yokk ay leeram yal na yàlla taas yal na yàlla dugal ko aljannal firdawsi incha allahu rabbi yal na nekk loo xamante ne bii nag mi ngi fa la yàlla waxoon ni bu ngeen gisoon li ma sunu borom subhanahu wa taala di ma bégalee fii kon di ngeen xam ni fii neex na ci moom kon tabarakallahu ñu ngi koy jaale adduna bi yëpp di ko jaale umma islamique bi yëpp macha allah imam Alioune Badara Ndaw surtout doomam bi nga xamante ne bi jaar na fii Tawhid TV muy Moustapha Ndaw nga xam ne bokkoon na ci sunu concours yi macha allah ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale mbokkam yëpp di ko jaale dëkkandoom yëpp di ko jaale ñëpp rek képp koo xamante ne bii rek xamoon nga ko wala sax nga ko daan dégg wala nga koy gis ci image ñi ngi la koy jaale mbokk yi noonu la ñuy nuyee Tawhid TV nuyu waa régie Cheikh Abdoul Karim ci technique bi Mansour ci son bi waaye monteur yi ñoom Mouhamed ñoom Jànqa bàyyiwuñu journaliste yi Ndeye Fatou Aïssatou bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne bi rek yaa ngi ci liggéey bi nga xamante ne bi dénk nañ ko DG jóge ci loxoy PDG mu teg ko ci loxo Alioune Badara Diack mu koy doxal képp koo xamante ne bi yaa ngi ci di ko jàppale fa tabarakallahu ba ci décorateur bi Lamine Gueye ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñaanal leen borom bi subhanahu wa taala yàlla na liggéey bi gën a mucc ayib incha allahu rabbi Tawhid TV ak seen mbokk Abdoul Aziz Thiam ci horizon màggal 2022 ñu dig leen daje incha allahu rabbi beneen horizon màggal fii ci Tawhid wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun saatari